mu teg ci itam ne kon ba tey dee leen wattu seeni xol ndax xol mooy cër bi gën a bari xatar aku ay moo gën a bari xatar aku ay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na sunu boroom du xool seeni melo ak seeni yaram seeni xol rekk lay xool kon xol mooy barab bi yàlla sunu boroom subhanahu wa taala di xool bu leen nekk di defar seeni yaram di ko raxas di ko setal ngir bañ ko gis ci yéen ayib wala sobe ba noppi di bàyyi seeni xol moo tax Sëriñ Bay Jaxate di wax ne jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër defar sa kër bàyyi sab xol moo lu muy xalafaj mu ne sa kër lu jag-jag te sab xol taq ripp lu bon taxul nga gën fa yàllay mbaami ngonka ki xaj nee na sa kër lu mu rafet te sa xol bi taq ripp nee na yaa ngi mbaam ngonk yi ak xaj yi yéen a yem kon xol bi danga ko war a defar bu baax a baax ba mu sell ndax ni ma ko waxee ci ginnaaw yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala xol bu set rek la soxla mu ne itam dee leen setal xol yi ci mboolem taq-taq yi te ngeen yittewoo defar xol yi tamit ndax fi la sunu Boroom subhanahu wa taala di xool yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na am wala boog am na dog wu nekk ci yaramu doomu aadama woo xam ne bu yiwee léppi doomu aadama bi yiw waaye bu yàqoo léppi doomu aadama bi dafay yàqu te loola mooy xol kon moo tax ngeen war koo yittewoo war koo sàmm war koo bàyyi xel baax a baax kon loolu ci yi sëriñ bi dénk taalibe yi ci la bokk ci bi muy dem ci géej gi